mënoo fexe bennoo nekk sama sëriñ. loolu yàlla def na ko ca azal. noo loo mën a wax ci àddina sama sëriñ bi. loolu yàlla def na ko ca azal. bi ma koy jëli daf ma ne jëli ma ne ko bu déwénee sax boo mooy ma yégee ne yaa ngi teel a ñëw ca buntu dëkk ba laa lay jëlee si. day yokk sama daraja waaye du ko wàññi ndax man dama jàpp ne Seydul Xaaji Malik laay jëli. dama jàpp ne Maodo lay gàttandu. loolu laa gëm te mooy dëgg. kon nag ñépp a ngi lay sant. ñépp a ngi lay gërëm. Oustaz Sidi cantam ak ngërëmam ci yow ci man la ko jaarale. dama doon xaar nga ñëw ma seedeel mbooloo mi yépp ne leen fii kii mooy borom. man dama ko téyeloon lii rekk di as njaamam bu bëgg ci moom barke ak mu ñaanal ñu yàlla ma di ko téyel lii pour mu ñëw na nag yëfam a ngoog. boo nee wii la Alaaji Tiijaan ña ngi waxoon moo ma ko nettali bu Ndar ba mu defee xasidaam bi indil ko sëñ Babacar yaa layta nii kuntu naalan aw sarira aw akunu sariran lil xalifati. kon nag mu ne ba ma ko defee ba noppi dama ko ci tegal ne ko si boo nee wii ma ne wii boo nee noo ma ne noo boo nee wii noo ma ne wii noo waaye ñun ñépp laay waxal sëñ Abdu boo nee wii ñu ne wii boo nee noo ñu ne woo noo boo nee wii noo ñu ne wii noo. fii ñun ñëpp maag sa papa Sidi yëpp léegi la may deey mbégte bu mu am ci yow sa papa Sidi mi léegi la may deey kontaante bu mu am ci yow. yàlla na sax yàlla na nga mucc ñiw yoon yàlla bu la dara gàllankoor. fii lépp yaay borom fu dul fii sax man de foo ma fekk lépp yaa ko moom. foo ma mën a fekk ci àddina bi lépp yaay borom. njobootu Seydi Hadji Malick yépp nag waaye yow en premier tabaarakallaahu. mbooloo mi maa ngi leen di seedeel ne na ngeen ma téel ma am Abdou bi na ngeen ma jàppal Baye Abdou. nit ku yàlla baaxal la. xoolul ne sëriñ Babacar Si Abdul Aziz njool Fuuta mooy sama baay. xoolul ne ndey Marem Si mooy sama ndey. sëñ Baye Abdou ku ko jur Alaaji Abdul Aziz Dabaax ku ko jur Seydul Xaaji Maalik. loolu doyut ndam waaw dama leen di laaj ndax loolu doyut ndam. fii ku ne ngi tiitaroo ministre bay sama baay moo ci prix ministre bi di jeex léegi ñu naan ko ancien ministre. da ngeen fi déggagum Xaadim wax na ko léegi ancien gàmmu dafa am ancien marabu dafa am ancien soppee yónnent bi dafa am amut yépp ay jeex ba mu des lii mu nekk. moom mii toog sëñ Abdul Aziz sëñ Babacar Si Abdul Aziz a ko jur ku ko jur sëñ Babacar Abdul Aziz Alaaji Abdul Aziz gàttul lool. bu ko neexoon mu ne sëñ Baye Abdou ay sama baay Alaaji Abdou mooy sama maam Seydi Hadji Malick a ko jur mu gàttul lool. bu dee ci wàllu ndeyam dafa naan ndey Marem Si moo ma jur ku ko jur Seydi Jamil ku jur Seydi Jamil sëriñ Babacar Si ku jur sëñ Babacar Si Seydi Hadji Malick. loolu la olof di wax bete bete si tiitarul yow da ngay ràmm kenn du la ràmm. bu ko neexee mu tiitaru da koy joxe day joxe bay uti di joxe. ma jeexale ko turandoom moo nettali ma dégg mu ne bi muy ndaw dafa xiiboo noonu sa turandoo moo ko nettali ma dégg mu ne Seydi Hadji Malick bind téere mooy téere dënn yooyu jox ko pour mu di ko takk. kon ñii seetaan tey xaraamal téere dañoo dàq jàng Maodo te Seydina Omar ibnu Xattaab moo njëkk a bind téere jox ay doomam ñu takk ci histoire lu ñu xam. Seydina Omar ibnu Xattaab moo njëkk a bind téere jox ay doomam ñu takk. Seydina Ali laaj ko lii lu ko waral ndax moo ci ñu gis yonent bi def ko mu ne yonent bi daf daan jàng di raayoo sant ñu ñuy jàng di raayu ñun suñu doom yi sama doom yi mënuñoo jàng raayu ma bind ko takkal leen
Seydina Ali noppi. kon sa maam nee na ma takk téere bi mu ne am mbokkam mu jógee ca Jolof jàmbat feebar bu mel ni bosam, nee na mu simmi téere bi jox ko la Maodo bind ci loxoom bi. nee na soxna Safiyatu ne ko jékki-jékki gisul téere bi ne ko Abdou ana sa téere bi la sa papa bindaloon, mu ne ko ah diw de moo fi ñëwoon jàmbat ma feebar bu mel ni man sama bos rek ma jox ko ko. jigéen ji àkk Seydi Aj Malik ne ko Abdou de la nga ko bindaloon joxe na ko, mu ne ko noppalul Abdou bu amoon àjjana muy benn sax mu joxe ko toog. mu ne loolu Seydi Aj Malik moo ma ko seddeel. mu ne ko ab noppalul Abdou bu amoon benn àjjana muy benn sax mu joxe ko toog, te loolu waxal na ko boppam. wax na ne bu ma yàlla mënoon a pompe may funki di funki ba fees safara dell mu bàyyi ma fa te yóbbu ñëpp àjjana. wax na ko di ñëpp dégg. mu ne su ma guuxoon ndox romb fu muy réew mi di takk ñu ne ma Abdou boo ko wonaasoo mucc doo dem, waaye boo ko sottee ci safara wii ay wi fay, mu ne tànn naa man Abdou yàbbi ko ci safara wi mu fay réew mi am jàmm, man Abdou ma dem. loolu nag ku fa tolloog nit ñi dog itam ñëw toog ci suñ biir nuñ ko war a ormaale, luñ ko war a yoral lu dul orma ak yar ak teggin. kon jërëjëf sëñ Abdou ci sa taxawaay, ci sa bëgg nit, ci sa fonk nit. lii may wax yëpp sa papa Sidé ma ne loo ko wax doyut, te moom xam nga lu ma wax dama cee ëppal sax nag, ndax sama digganteeg moom moo ma ne loo ko wax doyut, ndax yaa ngi sagal Morolan waaye yaa ngi sagal Daaru Luxus. yal na la yàlla sagal. at bu jot nga bàyyi lépp ànd ak sa mbokk yi bopp ñëw toog, te boo ñëwee nii ngay def fii lañ lay bàyyil fauteuil bii yaa ko moom, waaye saa bu ñëwee ne may leen ma toog ci suuf. man damay gêné wu, yàlla xam na ko, ndax bu ma sañoon njobootu Maodo du toog ci suuf ma toog ci kaw, waaye moom moo ko tànn. nit nag lu mu tànn nga bàyyee ko ko, ndax sa turandoo daf daan wax ne joxe orma ak màggal jëfe ndigal la ko gën. Cerno Bachir la ko mos a wax, Cerno Bachiru nettali ma ko. kon nag si Malick gàtt yi lii sa mag yu baax ja Serigne Cheikh Tidiane si, wala sa baay bu baax ba Serigne Cheikh Tidiane si Al Maktoum moo daan wax ni nit lim baax la yépp boo ko waxee ci benn jotaay nee na bu jógee dàllam dagg yowa. kon la ca des dañ koy soppi ñaan. ci gàttal daal yàlla na nga yegg niw yoon, yàlla na nga yegg niw yoon, yàlla bu la dara gàllankoor, yàlla bu la dara gàllankoor. ñi fi ñëwoon nit am na ci ku ñëwoon ku ñuy wax imam Dikko, muy imaamu Rennes ca France. dafa dellu moom ak soxnaam ñoo ñëwoon wëllëre Abdou Aziz, imam Abdou Aziz Thiam bii la, ñoo jàngandool Fass Touré. waaye boo ko fekkee ren nga xam ne yàlla teral na sénégalais ci alxuraan. mooy imam ratib bu jumaa ji fa gën a mag ca Rennes ca France, te moroomu Abdou Aziz bii la, léegi la fi jógee mook soxna. boo ko fekkee ren xam nga naar yi ñoo ñu nayam jubóowuñ ba jumaa ja pare. tunisiens yi ne algériens yi du leen jiite, algériens yi ne marocains yi duñ leen jiite, ñuy giingante yëf ya. ñu tànn imam di ko ne comme xaafizul quran la, jàng na fiq, ñun ñépp nañ ko tànn muy siñ imam ratib. moo yore jàkka ja, yore daara ja, yore social ba. moo tax ma ne sénégalais li ko yàlla defal xamu ko, rawati nag ci alquran. te Fass Touré la génne, léegi la fi jóge moom it mu ngi leen di yóbbante nuyoom ak sëñ Abdou Aziz si sa rakk, sa mag, sa lépp bu riceer. moom it Ibrahim mi mu fi yónni anamu mu ngi fi toog boobu ba tey. kon nag si Malick kàddu yépp sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci sa tur. yow nag boo jëlee noo doxalee rek baax na, incha allah yow rek la ñuy déglu. ñu ngi lay ballu xaq nag ci guddal bi, di la ballu xaq ci kàddu yi. kon Xaadim nga ubbil sëñ Abdou bu ko defee rek tabaar.